dara mini Tijan Murani Mori dara mini Dara koron nife Cheikh Umar Foutiyou dara buga dara. mbokk yi ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk turam ak santam ñu ngi rafetlu baax seen ànd ak Ferlo FM 94.0 ak 3w.jolofactu.com mbokk yi ni ñu ko baaxoo di ko ànd ak yéen seen émission pencum Jolof gannaaw bu ñu gërëmee Ali Saleh Diop mi ñu àndoon ak seen waxtaan wee ñu génn tey mbokk yi ñu ngi wéyandi am ci mbégte baax na dara ci maire bu Mbula Goriba ñëpp xam nañ ko ci département bu Linguère ñu fas yéene waxtaan ak moom lépp loo xam ne jëm na ci tolluwaay département bi commune am waaye lépp loo xam ne jëm na ci actualité ci réew bu Sénégal kon monsieur le maire ñu ngi lay nuyu am mbégte baax dalal la. jërëjëf Dame ñu ngi lay fay ñun tim ñu ngi am kontaan trop di participer ci sa émission bi. ah oui monsieur le maire xam naa ne laata ñu doo danañ la jaale sa mag bi nga xam ne ñoo ko bokk Cordoba moom itam boobaak léegi jaale wuñ la ko ñu ngi la koy jaale ñaan la yàlla xaare ko aljanna ak fi mu la fare woon tamit yàlla fare la fa. waaw jërëjëf Dame li ñuy wax ci wolof rek yéen tim yàlla na leen yàlla bindal yoolub jaal. keroog dëgg la ñàkk nit dara gënu ko métti ci àddina mais dama dem ba yàgg sax man suma xol dafa tooy ndax nit ñi nin fa bëree ma xam ne dëgg nit ñi kenn mënu leen fay waaye yàlla am na seen fay yàlla na leen yàlla fay. alors oui monsieur le maire askan ñoo sàkku sa teewaay ci émission bi am na solo ci URD nga nekkoon génn nga ci yaa ngi ci APR di liggéey ak le ministre Aly Ngouille Ndiaye mën nañ koo tënkee foofu. waaw noonu la xam naa di tudd URD sax xaj na dedul mën a ñàkk nekk xam nga boo nekkee ci kuréel wala ci parti lu war a toll ci presque ñaar fukki at nit ñi fu la déggee rek dañuy xalaat parti boobu waaye man yaakaar naa tey nit ñi buñ may tudd waruñu sax di tudd URD parce que lu jeex la loo xam ne jeex na dutul amaat comme ni ma ko waxee woon jeex na li wóor tey mooy tey man militant wu APR la à 100% bu fekkoon ne mën nañ weesu 100% sax man damay wax ni weesu naa 100%. quand même da nga nangu ne URD politiquement moo la defar. bon URD defaruma politiquement mais xam nga lu ma mën a wax te c'est l'occasion ma koy répéter man suma maître politique mooy Djibo Leyti Ka yal na ko yàlla yërëm yal na ko yàlla xaare àjjana yal na suufu sedd ci kaw. amiin bu fekkee ne am naa lu ma xam ci politique mu war a toll ci téeméer njortu naa ne juróom-ñeent fukk ya moo ma ko sol. kon URD moo la defar ci politique. déedéet non man dama jàpp ne idée yi may wax li nekk suma bopp bi ci politique ak formation bi ma am c'est Djibo Ka loolu fu ma man di toll danaa ko répéter li ma am nag man li ma am te politique may ma ko ça c'est ma base c'est mes militants ñooñu ñoo ma ko may loolu du URD su ma nekkoon ci parti bu ñuy wax sàmmun ne sax mooy signeel dama koy dal di am. alors mais militants yi URD ak gëm gi ñu gëmoon Djibo Leyti Ka ci commune Mboula xëy na moo tax liggéey bi gën a yomb quand même. peut-être que loolu mënu ci ñàkk xam nga URD dëgg la dans les années 90 jëm un peu 2000 dëgg URD képp ku ko wax il faut nga tudd Djibo Ka mais Djibo Ka li ko mayoon chance mooy commune bu ne dafa amoon ay leaders incontestables xam nga yàlla bu la bëggee may ndam foo dem rek dafa la fay jox ay base bu dëgër dafa la fay jox ay piliers yu dëgër yàlla def na nag Mbuula mu tombe woon ci man tombe mooy waral ay gaaf mais njortu naa ne tombe boobu bi waral yàlla créé URD ba yàlla créé Djibo Ka dal ci man ma nekk seen secrétaire général parti bi Mbuula loolu mbiru yàlla la waaye nekkul mbiru URD mbiru yàlla la moo tax Djibo Ka yàlla def ko secrétaire général yàlla bëgg ko may ndam mu jox ko benn responsable bu ay mbokkam bëgg ci Mbuula mu ànd. oui xam naa ne du jar ñu ñëwaat ci anam yi nga duggee ci URD ndax waxtaanee nañ ko ci waxtaan yi ñu génn mais yan moo nekkoon sa ambition bi ngay nekk ci biir URD mosoo xalaat ne xëy na Djibo Ka bu demee ëllëg wala sax bu demee retraite bay URD nga wutu ko ci parti bi mosoo xalaat loolu ban ambition nga amoon dëgg-dëgg ci URD. waaw en tout cas man lépp loo xam ne dañ ko doon soxla ci URD te Djibo Ka soxlawu ko suma ambition la woon lépp loo xam ne militant wu parti dana ko soxla ci biir parti URD wala ci biir parti
man soxla woon naa ko ci URD fekkee ne du soxla Djiboka. lu mel ni lan par exemple. lu mu mën di doon. même parti bi bu doon dem tey par exemple ba ma fa nekkoon bu parti bi doon investir un candidat à la présidence de la République bu fekkee Djiboka nekkul candidat man dama yëkkati suma loxo bon def ma wala ñu ñàkk ma yëkkati wala ñu ñàkk ma def. waaw loolu mës ta am kon mënu ma wane li ma wax mais bu amoon kon da nga gis danaa wane li ma wax. ni nga fa woon a xalaat doon parti bi URD. bon xam nga booy donn da ngay xalaat lu bon booy xalaat donn da ngay xalaat lu bon. non mën na dem retraite comme ni Ablaye Wade nii xëy na mën na jox keneen parti bi même bu fekkee ne il est vivant. waaw loolu xam nga bariwul ci Sénégal daam fii rarement ngay gis benn leaderu parti dem ba yàgg rek écarté wu bayi partem ne nit ñi seet leen koo soxla soit nit ki du écarté wu wala bu écarté dafay jéem a def foofu boppam moo tax loolu ñun xalaatuñ ci woon ñun luñ xalaatoon danañ def suñu dund politique ba mu jeex defante ko ak Djiboka mu jiite ñu luñ soxlawuñ ko luñ soxlawul beneen militant bu ko soxla ñun danañ ko soxla ba militant yi nag jël koo xam ne moom lañ jàpp ne moom lañ ko war a jox kon ko jox nag après ñu ànd ci. oui URD tey jii xam naa ne mi ngi ci ay jafe-jafe quand même ak lu ñu mën di wax lu ne yaakaaroon nga ne fii lay mujjee URD nit ñi xëy na di génn ndànk-ndànk di ko bàyyi non. man mosuma yaakaar URD nii lay mujjee su ma ko yaakaaroon daam en 2012 ba président de la République son excellence Macky Sall ba mu jëlee réew mi sur le champ laay dem fekki ko. mais déw ma fekki ko te ma wax la am na ñu ma démarché ci diggante 2012 ak 2014 ñu dul jeex ay kàngam ñu gën a rëy ci dëkk bi ay ministre ak ñeneen ñu jege président de la République mais njort bi ma amoon muy njort bu rafet ci dund URD ak ci am njëriñu URD dama ko amoon moo taxoon ma resté dans l'URD mosuma xalaat ne fii URD toll tey dana fa agsi. les responsables locaux ñoom Habib Sy jamono jooju la wala Aly Ngouille. Habib Sy dañoo àndoon ndax boo seetee ci coalition Déggoo Liggéey Jolof en 2014 dañoo àndoon amul lenn lu ma doon xëcc. on était complémentaires quoi mais pour être plus clair xam nga tey bu ñu tuddee ministre rek ñëpp dañuy wax ni kon Aly Ngouille la moo tax mënoon naa sax ñàkk tudd Aly Ngouille mais du Aly Ngouille en personne Aly Ngouille dafa am benn dagem gu ñuy wax Bamba Diop moom moo ma njëkk jàngal français jàngal na ma juróomi at CI ba CM1. ba mu ko defee dage Bamba Diop xam na ma mu contacté ma mu fexe ba benn audience am diggante man ak moom ak sumay xarit ak ministre bi booba ne woon na ma dama bëgg nga ñëw ñu liggéey muy Aly Ngouille man ko monsieur le ministre tey ñu ngi nekk ci veillu élection tey xam naa say collaborateurs yi nekk Mbuula liñ lay wax mooy Gori est déplumé à Mboula Gori n'a personne à Mboula actuellement loolu la ñuy dugal sa bopp bi kon su ma ñëwee tey ci yow da ngay jàpp ne liñ la waxoon moo am dama dem ba wóolatul suma bopp moo tax ma ñëw ci yow ma ne ko tey bu APR doon jaay ay carte man jaral na ma dem APR jënd ay carte ba ma xam ki may doon ma doog a ñëw liggéey ak yow. parce que balaa maa liggéey ak yow dama bëgg nga xam man maay kan fekk xamee woo ko ci say militant fekk ci man ci suma liggéey nga koy xamee léegi ci loolu je me rappelle très bien temps yooyu fekk ñu ngi doon xalaat sax defar ay carte pour parti bi mu ne ma non carte yi moom yaakaar naa dutul yàgg ma ne ko non dana yàgg ak dutul yàgg loolu moom on ne sait pas c'est pas une question qu'on maîtrise mais li ma gënal mooy bayil ba ma dem élection ba peese suma bopp ba pare fekk man j'étais sûr que su ma demee élection damay gagner. donc pour vous dire que jokkoon nañ ci mais ñeneen ñu nekkoon présidence de la République ñi nga xam ne sax dëkkuñu sax Jolof contacté woon nañ ma mais presque la réponse était la même partout mooy du ma dem APR tant que peese wu ma sama bopp ba ngeen xam man maay kan. mais tey monsieur le maire Gori Ba génn nga ci URD xëy na bëggoo sax ñu lay tudd URD ndax woon nga ko gannaaw ba noppi mais dafa mel ne sa xel mi ngi ci parce que ñi nga xam ne yéen a ngi bokkoon URD yéen a ngi demalante yéen a ngi diggalante yéen a ngi waxante bu boobaa ndax dañ ne picc nga sa kaw waaye xel maa ngi ci suuf. non picc ma ci xaw waaye xel mi nekkul ci suuf de loolu moom na wóor na wóor bu fekkee suuf mooy URD xel mi nekkul ci suuf mais picc nga ci kaw waaye xel maa ngi ci ay xaritam ku mel ni Aset Sow kooku suma xarit la suma mbokk la suma goro la kooku mënuñu ñàkk wax ñu ngi waxtaan te
Asset Sow tey mooy le départemental de l'URD au niveau de Linguère kooku ñu ngi waxtaan mën naa am sax am na ay idées yu ma koy jox biir APR moom tim am na ay idées yu may jox am na ay xalaat ñu ngi waxtaan. biir URD. ah bien sûr biir URD parce que moom biir URD la. koy xalaatal ci biir URD ni mu ko war a doxalee te pare nga ci loo ci waxati. non xalaatuma ko nu mu war a doxalee ci biir URD man su ma koy xalaatal mooy nu mu war a doxalee ci biir APR wala lu ma koy xamal mooy ñun naka la nekkee biir APR tey ma xamal ko xañ na bu ci enquêté ba enquête mu xam ne ñun kët ndeke fi ñu dem ndeke jar naa dem fi ñu nekk ndeke jar naa nekk fi ñu jógee ndeke si y a pas à regretter yéex nañ koo def peut-être loolu laa koy xamal. bu dee Maham maire bu Thiatny également ñoom itam seen diggante ci wàllu politique URD yàgg ngeen fa mais doxatu. bon politiquement séq ñu dara waaye ñu ngi séq jàmm. oui kon ndax mën nañu wax ne monsieur le maire Goriba mi ngi participer ci lu tas URD ñëpp ñëw APR fi nga xam ne fa nga nekk. bon en réalité Dame je pense que li war tey mooy na ñëpp ñëw APR dëgg li war tey mooy na ñëpp ñëw APR. yaa ngi participer ci lu tas URD ñoom ñëpp bay URD dans le département de Linguère ak fu ñu mën di nekk fu ne ñëw ci APR. non participer wu ma ci parce que man aussi dama bëgg respecter. defoo sa rôle parce que boo ñëwee kay xanaa ñi nga àndoon nag da nga leen a jéem a indi ñoom ñëpp. waaw xam nga li am solo mooy am na yeneen militants ci département de Linguère yoo xam ne duñu URD te nekkuñu APR ñi ngi nekk dans le camp de l'opposition man ñooñu laa war a participer ci naka la ñuy jógee camp boobu ñëw ci camp APR waaye l'URD ak APR tey ñoo bokk benn jëmukaay mooy fexe naka la ñuy fexaatee folaatee le président de la République loolu kon tey ji jéem a wax ne na nitu URD jógee URD ñëw APR loolu vraiment c'est du temps perdu je pense que ce qui est important mooy ce qui n'est pas encore acquis li nga xam ne jotaguñ ko ñu jéem a fexe jot ko man daal su ma mënee am tey benn militant wu réew mi benn militant wu PDS benn militant wu Malick Gakou benn militant wu Sonko bu nekk Jolof wala sax ci Sénégal danaa jéem a xëcc la pour nga mën a ñëw ci biir APR wala nga ñëw ci dans la mouvance présidentielle. alors firndeel nga ne en politique moom il ne faut jamais dire jamais parce que gis nañ bokkoon nga ci leen yu gën a dëgër ci URD ñu ngi koy fàttali ko rek ci législative yi biñ ci nekkee bi nga xam ne bi URD amutoon candidat taxaw nga ñaxtu ko fu ne ngir wax ko tey ji changé nga camp ce changement bi naka lañ ko mën a jàngatee. waaw damay rectifier sa question bi c'était pas lors des législatives mais c'était lors des investitures du Haut Conseil. Absolument. Des collectivités territoriales. Absolument, je suis d'accord. waaw xam nga man Dame man bugguma yàlla def ma bindee lenn mooy bugguma ku ma noot bugguma ku ma néewal doole c'est-à-dire dama koy répéter rek ne booba critiquer woon naa ko te tout bon militant devait le critiquer parce que ni ñu ko defee woon boolewuñ ci woon ñëpp. mais léegi ñëw naa APR loolu tekkiwul dara ne comme ni ma doon nekkee biir URD may gis lenn loo xam ne dañ koy critiquer ma critiquer ko man su ma nekkee dans l'APR aussi su ma gisee lu ñu war a critiquer dama koy critiquer de loolu c'est sûr et certain. xel dugg mën a nangu ko instant bi est-ce que dafa am lu ñu war a critiquer tey amul di man gisuma tey lu ñu war a critiquer biir APR déedéet man de gisuma ko. wala bëriwul gaa. oui monsieur le maire ndax mën nga dëggal ba tey ne bokk nga ci ñi nga xam ne ñoo def ay jéego tey ba URD dem lënkoo ak waa APR. j'insiste et je le répète et je ne cesserai de le répéter man Asset Sow Birame Sène ñun ñoo tax URD travailler avec la mouvance présidentielle avec le président Macky Sall ñun ñoo ci njëkk a wax. ak ku mën di doon nag fii ci Sénégal ñun ñoo ci njëkk wax ak président de la République. oui en tout cas waxtaan wi bu ñu koy def dañuy baaxoo di ànd ak internautes yi nga xam ne yi ñoom itam dañuy indi seen i laaj biñ ne dañuy dalal Goriba maire Mbula ñu bëri laaj nañu ay questions yu bëri jëm ci yow. kon boo demee tey ba génn ci URD bokk ci ñi nga xam ne yi ñoom ñoo xëcc URD ba mu dem ci président Macky Sall amoon na benn pacte boo xam ne moom ngeen waxtaanee woon. def nañu émission nga ne xëy na URD amul droit xëcc militant wu APR également amul droit xëcc militant wu URD. effectivement njortu naa ne. man ci keroog ba ñu signé pacte bi fekke naa ko palais la woon ñi jëloon kàddu ci biir palais ci turu URD man ci laa bokkoon kon mën naa wax ni ci ñi signé woon pacte ba ci laa bokk loolu effectivement am na ba léegi loolu mooy continuer de loolu mooy continuer. pacte bi moo nekkoon daan par exemple li ma wax la nii
waaw ci point boobu c'est-à-dire que URD ak APR ñi ngi liggéey tant que ñi ngi nekk di liggéey ñi ngi nekk dans la mouvance APR du dem di seeti ay militants wu URD URD aussi du dem di foqor ñi ay militants wu APR d'ailleurs bon loolu nan lañ koy mën a tuddee sax loolu amul sens loolu li amul sens loolu nag loolu lañ waxoon ne warul mën a nekk. alors yow li nga def nii démissionné ci URD dem APR bokkutoon ci pacte bi. waaw effectivement xam nga pacte mënul rëy ba àgg ci ne kenn warul démissionné militant bu warul démissionné ci biir parti loolu moom ay clause pacte du àgg foofu. loolu moo tax nag man ma jël sama décision bopp génn URD daam démissionné naa URD def ko aussi d'une manière exceptionnelle inédite xam nga da nga doon dégg daam ay meeting de ralliement xam nga man lan laa def meeting de départ waaw meeting de départ de xanaa kenn du ko financé ah parce que fi ngay jógee duñ la financé demagoo fenn boo doon dem fenn moom da ngay def meeting de ralliement su may mbokk ak su may jegewaale su may xarit ñoom ñoo def tous les moyens def meeting yow demoon nga fa meeting bu bëri nit lool ci laa wone ne ñii ñëpp bay nañ URD kon wóor na àddina bépp ne bay naa URD léegi nag boo ma ko bàyyee am naa droit dem fu ma neex du noonu après nag ci laa seet ak su may xarit ak su may mbokk ba jàpp ni APR laa war a dem ma dem APR. oui demoon naa fa parce que yaa ma invité woon. mais bu fekkee ni wax nga lii lépp bi nga génnee tamit am nga ab diir boo xam ne bi xëy na xamaguñu woon fan ngay dem xamuñ ne Aly Ngouille dem sax daanaka bay Roma daan ne monsieur le maire de bëgg a taxawal ab mouvement boo xam ne ci la sukkandiku bëgg a liggéey mais am na kenn ci internet yi dañu jàpp ne ba nga génnee URD gars yi dañ ñu bëri ci ñi nga xam ne da nga ànd ak ñoom ci wàllu politique wala sa mbokk yi dañ ne sooy boo nga dem dañ jolawal jàmm waaye ñoom duñ bay Djibo Ka ndax loolu amoon la. non loolu amul xam nga je l'avais dit et je ne cesserai de le répéter newoon naa boo tegee say archives newoon naa la structuration de l'URD est effacée dans la commune de Mboula benn nit bu nekkoon URD bon fay nekk ñun bon fay nekk te nga nekkoon URD nekkatoo fa dootoo fa nekk xamuñu nag buñ fa jógee beneen nit bu nekkoon réew mi wala beneen nekk bu nekkoon PDS démissionné PDS dem URD alhamdulilah loolu bu ko def yaa xam mais ku nekkoon URD ak ñun jógee ci ñun ci suñu groupe bi dem delluwaat URD kooku amul te du am. très bien lan moo waral diir bi distance bi nga xam ne bi toog nga bi nga démissionné ci URD waxoo defoo nga ne patt waxoo foo jëm. c'était un moment de réflexion xam nga acte boo ko posé ba pare balaa nga posé waat beneen acte wala beneen pas da ngay xalaataat. jéegu woon nañ jéegu yi moo doon naka la ñuy bàyyee URD banaan URD il fallait que ñu toog benn temps xalaataat jokkoo ñi ci war a jokkoo discuter ba jàpp ni fan lañ war a jëm. loolu moo waroon loon temps boobu temps de réflexion la woon. xalaatu woon mouvement wala dem liggéey ak keneen ku dul le ministre Aly Ngouille Ndiaye. waaw xalaat yi bëri woon nañ ñi ma seet si bëri woon nañ mais xalaat bi nga xam ne moo triomphé mooy bëggoon liggéey ak président de la république. directement à la longue bi ëppoon solo. mooy ñun suñ première rencontre ak président de la république il a voulu qu'on travaille directement avec lui ñun ñoo ko refusé woon. Macky Sall loolu la bëggoon. Macky loolu la bëggoon. ngeen bàyyi carrément di URD. waaw mais ñun bëgguñu ko woon. ñun dañoo yow ñoom Asset la woon. man ak ñoom Asset ak Birame Sène mais lu tax bëgguñu ko woon parce que ñun jàpp nañ ne dañoo waroon a am intermédiaire bu nekk suñu diggante ak président de la république donc ci loolu ñun ban démissionné ba pare. li ñu xalaat mooy dem liggéey ak président de la république ci loolu nag lan xalaat ni il faut ñu am benn intermédiaire comme ni ñu ko xalaatee woon ba nekkee URD ñu ne intermédiaire boobu nag ban xalaatee suñu xalaat yu bëri bi ci triomphé mooy le ministre Aly Ngouille Ndiaye man en personne maa ko téléphoné naa ko ñetti yoon ba muy ñeent ñu doog a rencontré wu ak moom. yéen kat ngeen bëggoon yoonu gudd rek mais ba ngeen dem xam ngeen ne c'est le ministre du département jëtoon sax bëgg a liggéey directement ba ngeen demee ba nga xam ne il faut ngeen am intermédiaire xam ngeen ne mi ngi fi booba. mais mënoon noonu dem ci keneen aussi du moom rek moo fi nekk militant wu wala responsable ci biir département bi mais ñun ñoo jugé ne moom lañ war a liggéeyante ñun moom lañ xalaat moom lañ calculer par rapport ak li mu def ci département bi par rapport ñi ànd ak moom ñu contacter leen ñoom kenn par kenn ñu xamal ñu lu bëri ci moom loo xam ne sax ñun xamuñu ko woon ñu am nag li ñuy wolof di wax ñee ko ñu soxla liggéey ak moom. moom la ministre Aly Ngouille Ndiaye. waaw moom la ministre Aly Ngouille Ndiaye. lan ngeen xamutoon ci moom te askan wi wax leen ko ngeen naw ko ci. waaw ñu bëri li ñu xamal mooy
ku yëg nit la benn ñaareel bi ku yëg Jolof la ñetteel bi ku dëggu la te loolu ñun xamuñu ko woon surtout mbiru dëgg bi nekkoon na loo xam ne ñun lu maroon la parce que en politique ñàkk cee wax dëgg dafa yomb boo ci amee benn leader wala benn responsable boo xam ne ku dëggu la bi yeneen défaut yu mën di am yëpp mën nga ko jàpp te comme défaut dégguñu ko te ñu wax ñu ñett ñii nga xam ne ñun vraiment soxla woon nañ ko lool moo tax dañoo yàkkamti trop pour contacter ko ci lañ ko contacter. alors sans benn intermédiaire au niveau départemental yéen a wax ak moom directement. ba ma génnee URD totalement war a dem APR amul benn intermédiaire du góor du jigéen ku dox suma diggante ak le ministre Aly Ngouille Ndiaye. du ñoom Cheikh Sène du Sidel Sow ñoom. Cheikh Sène suma nijaay la ci suma entourage la kooku lu may def danaa ko yëgal mais dama dem ba def sumay démarche ba démarche yi avancé ma doog koo yëgal mais c'était pas au début parce que aussi sa waajur da ngay togg ba mu ñor nga doog koo yëgal mais booy ñuluk wala booy taxani doo ko yëgal da ngay bëy da togg gi ba nga xam ne ñor na parce que kilifa la nga doog ko indi donc moom ci final bi la ko doo ko yëg. kon daal tàggu ko da nga ko doon yëgal. bon tàggu la parce que su ma teree woon aussi mën na am du ma dem. mais comme moo la ci yóbbu. mais non du moom moo ma ci yóbbu c'est-à-dire que. ndax waxu la ne xëy na Goriba boo en tout cas lui daanaka doo mën a développer sa commune. non waxuma loolu. Ali li ma xam ci moom. Cheikh Sène xamu ko ci moom. c'est-à-dire Cheikh Sène daf may déglu ba ma démissionné URD daf ma laaj nekk naka la ci loolu laa contacté ma Samba contacté ma dem def sumay investigation ba indil ko nag kii mooy suma meilleure proposition yàlla def mu ànd ci. enquête de personnalité enquête de moralité. yooyu yëpp def naa ko ci de def naa ci enquête bu gudd de dëgg-dëgg. oui monsieur le maire Goriba ci seen émission pencum Jolof mbokk yi ci Ferlo FM ak Jolof Actu am na ku la ci laaj ci internautes yi ne lan la Aly Ngouille Ndiaye war a mën a dig vraiment ba nga bay tey URD surtout bay responsable yëpp ne moom ci gannaawam ngay nekk ngeen liggéey. waaw xam nga daam ab ànd du diggante ñun demuñu woon foofu ci Aly Ngouille pour di négocier ak moom. non dañoo dem ak moom pour que won ko ne ñun bëgg nañ liggéeyal président de la république te ci biir département de Linguère ñun moom lañ wóolu moom lañ wóolu pour mu nekk suñu leader ci moom lañ am yaakaar li nga xam ne bëgg nañ mu joti président de la république te ñun mënuñu ko jotalee njortu nañ ne buñ ko jotalee moom Aly dana ko àggale c'est un ministre de la république au moins une fois par semaine dana ko gis président de la république li ci des yaakaar bi nga xam ne am nañ ko ci Aly pour defar département de Linguère amuñu ko ci keneen loolu moo tax ñu ànd ak moom waaye nekkutoon ci mboolem responsable APR yi. waaw bien sûr mais su ma waxee yaakaar bi ma am ci Aly amuma ko ci kenn bépp responsable bu nekk tey biir Jolof man yaakaar bi ma am ci Aly su ma amoon bu ëpp ci yow bu ëpp loolu ci moom. mais ma ànd ak kooku. parce que accès bi donc Aly Ngouille am accès ci président Macky Sall dong wala. non mais tu sais. loolu parce que les ministres wala. non c'est pas ça xam nga daam nan waxante dëgg. dëgg politique nag dafa xaw a métti rek waaye nag daam li ministre bi def ci biir département bi léegi nag loo bañ lëg nag tuddee ko nag gudd nopp nag li mu ci def ci département bi. mais kenn defu ko fi kenn mësu ko fee def. c'est une première mboolem ministre yi fi jaar yëpp dans le département de Linguère li fi Aly Ngouille Ndiaye kenn defu ko fi. kenn defu ko fi même ki ma àndoon ak defu ko fi fekkee bul être plus clair même jubóo mi ma àndoon ak defu ko fi donc ça c'est certain loolu kay amul lu ñu laam-laame beneen journaliste bu dëkk Dakar mën na ko ñàkk xam mais ku dëkk Jolof ku mel ne yow xam na ne wóor na ko ne li fi Aly Ngouille defagum benn ministre defagu ko fi. xañ na am na benn chance bu ci nekk. mooy Aly mu ngi bëgg defar Jolof waaye mu ngi ànd ak président bu bëgg defar Jolof aussi xam nga bu bëggoon defar Jolof fekk président bi moom bëgg defar Ziguinchor kese kon dana ko jafe waaye boo bëggee defar Jolof bu Aly ñëwee tey ne man dama bëgg def benn forage Mboynaan président de la république ne ko mais y a le PUDC va voir le PUDC
bu PUDC amutoon 12 par exemple kon du ko mën a defar. oui mais le ministre Aly Ngouille Ndiaye bi muy njëkk a dem dafa àndoon nag ak xëy na genre téeréem mouvement pour la renaissance du Jolof dëxëñ ca lépp li nga xam li ay point la jëm ci wàllu yokkute Jolof dem exposé ko président Macky Sall mais xëy na yow tam booy dem du ñàkk ne da nga wax Aly man kat bëgg naa wax dëgg yàlla lii sama commune bi nga jàppale ma ci lan la. waaw xam nga loolu c'est des évidences effectivement bépp leader buy dem di liggéey ak beneen leader am na loo bokkaale ci sa cartable looy indaale. ay ñaxtu ak doléance. boo du sax ay ñaxtu waaye dafay nekk rek ay soxla. ay càkkutéef waaw. waaw ay càkkutéef. Aly ni nga xam ne noonu la dugaloon ci biir saagam yore ab document am ne lii ak lii ak lii la bëgg def ci Sénégal lii ak lii ak lii la bëgg def ci biir département de Linguère ba mu ñëwee dafa fekk ni par exemple à 90% loolu fekk na président Macky Sall aussi sóoraale ko kon loolu mooy sotti ci ak def ci la moo tax seen ànd yomb moo tax gisoo ñu bëri élection bu ñëw rek ñu yaakaar ne Aly Ngouille xaj na peut-être bi yoon président dana ko xaw a négligé mais mu gën koo jogaat confiance parce que li Aly Ngouille soxloon ci département bi président mu ngi ko ciy jàppale Aly Ngouille aussi li nga xam ne président mu ngi koy def dafa mel ni sax moom moo ko gënoon a bëgg président. oui mais seen relation tey ànd ngeen moom mi ngi liggéey mais Gori ba mu ñëwee ci wetu Aly Ngouille Ndiaye ak léegi lan la ko liggéey loo xam ne tey dañ ne Aly Ngouille kat dañ ne su ma ne woon géej wala su ma yëgoon teel a jëri Gori ba. waaw benn premièrement dama ne ko booy wuti ay militants yooyu dolli ci biir département bi wala ci biir Sénégal jarul ngay dem Mbuula naa la ci doy bu soobee yàlla. maa la ko garanti ba tax ne Mbuula moom je pense que noppal naa ko côté boobu. mais dafa fekkoon gars yu bëri ànd ak moom waaw maa ngi ñëw dama ne ko Mbuula noppal naa ko gars yu bëri àndoon na nag moom Aly. mais noppal na ci bu yàgg moom kay. déedéet noppalu ci woon. yow maire bi yaa xëy na yow maire bi yaa ko toon waaye askan lu bëri ka àndoon nañu moom. daam nan waxante dëgg noppalu ci woon xam nga collectivité locale boo xam ne den la caa gagné boobu noppalagoo ci de Mbuula Aly den ko faa gagné woon. kon ba may ñëwagul suugul woon noppalu tey la fa noppalu élection législative yi weesu référendum bi weesu fekk ñun ñu ñëw ci lan gagné Mbuula bom nooy nepp jarutu sax campagne muy dem Mbuula dina nooy nepp bu soobee yàlla waaye avant may ñëw koy noppaluwul ndax gagnéwul amoon na fa ay militants nag amoon na fa ay responsables c'est vrai mais c'est pas parce qu'il a des responsables et des militants que dafa doon tëdd nelaw parce que amatutoon majorité boobu. question bi mooy say relation ak militants APR yooyu nga fa fekkoon tey sa digganteeg ñoom naka la mel ak naka ngeen liggéey. tout d'abord man ba ma ñëwee dama wax ni considéré wu ma sama bopp tey comme ku ñëw rek bëgg féete kaw kenn d'ailleurs APR amul kii féete kaw kii féete suuf. amul structuration. waaw ñëpp ay c'est des simples militants man dama ñëw rek def suma bopp simple militant de l'APR bëgg nag jàmmante ak bépp militant bu ma fa fekk nga nekkoon APR bëgg aussi fexe ba képp ku ma koo xam ne nekkutoon APR nga ñëw dugg ci biir parti APR loolu laay xëcc loolu laa bëgg. maa ngi ñaan yàlla na ma ko yàlla defal. ndax yomb la par exemple ndax ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon ubbil nañ la pour ngeen ànd liggéey pour intérêt APR. du yomb parce que boo jëlee exemple département bi Aly avant muy ñëw ci APR dafa am ñenn ñu ko jëkkoon ci APR mais ba mu ñëwee ubbi na dem na fu ne ñëw leen ñu ànd ñëw leen ñu nekk benn waaye ba tey am na ñuy dem à gauche am na ñuy dem à droite am na ñuy def en haut am na ñuy def en bas pour dire que la même chose peut se répéter en Mbuula du yomb waaye nag mbir lu yomb baaxul xam nga lan moo baax lu jafe ñi koy wuti ci ngay gën a am njàmbarte ci ngay gën a am motivation donc du yomb waaye njortu nañ ne danañ ci àgg bu soobee yàlla. alors en tant que maire Gori Ba nga toog daanaka weer ak dara gisuñu la ci commune ba c'est vrai que bi ñu door parrainage bi yaa ngi fa woon am na loo wutoon parrainage bi absence bi nga kii wala da nga matal li ngay matal pare dem. sant yàlla. avant may jógee fii maa ngi fi jógee le 17 octobre. avant ma fay jógee maa ngi toll woon ci 1700 et quelques parrain waaye 1700 yooyu du man maa ko def c'est l'occasion ma waxal la ñun Mbuula naka lan def ñun ba parrainage bi commencé dama woote benn réunion communale au niveau de la mairie ma woo responsable yépp ma woo chef de village yi ma ne leen
parrainage xew na ma wax leen li nekk ci parrainage yëpp man laaj naka lañ koy defee à l'unanimité ñu jàpp ne nan ko def par village ci loolu à l'unanimité aussi ñi fa toogoon ñu jàpp ne village ba responsable politique APR ba fa nekk wala responsable bu nekk ci mouvance présidentielle ba fa nekk ak chef de village ba nan bokk liggéey bi nan def collecte bi buñ collecté ba pare nag ñu joxe rendez-vous je me rappelle très bien septembre le 27 septembre on s'était donné rendez-vous le 27 septembre à Mboula pour ñu indiwaat lépp lu amoon ci mboy naan Mboula Kojalal feneen Koyli Alpha ñu indi ko ñu seet fan lan toll le 27 la ñëwaat ba ñëwaatee ñu indi je pense que ñu ngi tourné woon autour de 900 et quelques diggante le 27 bi ak ba may dem gaa ñi encore di dolli ba may dem ñu am les 1000 et quelques à Mboula mais ba ma demee dama leen wax continuer leen le travail et le travail a continué. kan nga délégué woon par exemple. c'est-à-dire au niveau de chaque village par exemple boo demee tey Koyli ñun xam nañ kan moo fa nekk politicien ak kan moo fa nekk chef de village boo demee tey Mboula xam nañ fa nekk responsable je prends l'exemple de Mboula c'est Sayer Niang ak chef de village yi boo demee Kojalal la même chose donc ñoom ñoo ko doon def responsable politique yi ak chef de village yi ñoom ñoo doon def collecte bi rendez-vous bi ñu joxante Mboula bu ñëwee ñu indi Mboula. mais dañu jàpp ne liggéey bi da ngeen koo féewloo ne kenn ku nekk xëy jëm Kojalal kii xëy jëm Koyli Alpha kii xëy jëm Mband kenn ku ne wuti wala wuti bi yëpp da ngeen ni sottiwaat ci mel mais ñàkk a déggoo peut-être lañ jàpp ne moo amoon ci yéen responsable APR kenn ku nekk da doon wuti li mu am ci signature. non c'est-à-dire il faut ñu xam suñu dëkk yi naka la ñuy tëddee daam Mboula am na 50 et quelques villages yoo xam ne dañoo sorante man kese su ma naree war suma oto di def village par village résultat bi du demee ni mu war a demee ma bàyyi tey responsable APR bi nekk Mbay Awa ak chef de village bi nekk Mbay Awa ñi def seen liggéey ñu joxante rendez-vous dans 10 jours wala dans 15 jours ñu ñëwaat Mboula ci commune bi indi loolu moo gën a efficace mais am na foo xam ne dañ ne bépp village boo xam ne amoo ku la mën a bindal man dama am une équipe de jeunes très dynamique une dizaine yi nga xam ne ñooñu ils étaient prêts pour que fépp foo xam ne ñooñu soxla nañ leen ma jox leen oto ñu départ dem foofu yendu fa wala fanaan fa defal collecte bi. oui am na koo xam ne kii laaj na xëy na ne ba ngay door ay carte d'identité nga doon laaj askan wi ñoom xamuñu woon parce que yéen xëy na ONG nga leen wax ak ñoom seen ndeke da nga leen a nax en réalité. mais ça c'est archi faux nee naa la daam on a fait une réunion communale au niveau de la mairie wax woo chef de village yëpp ne leen tey ubbi nañ bésu parrainage bi rax ci dolli ça c'était un samedi dimanche lundi mardi mercredi j'ai tenu une autre grande réunion à Koyli Alpha parce que dafa am benn événement bu fa amoon ci suufu mbaaru Koyli Alpha boobu foofu laa woo ñëpp waxaat leen la même chose man gis nga toujours on me taxe de tout xam nga lii moo baax nag nit ñi ñu ñàkk xam sax naka ngay amee say résultats xam nga bu fekkee ne yow sa xol dafa xaw a bon nga jàpp ne góor yi mënul am 5 liggéey bi pare nga gis góor yi am 15 da ngay wax ne jinne yi ñoo ko jàppaloo wala leneen moo ko jàpp xam naa loolu moo tax ñuy créer mensonge yi nga xam ne vraiment kenn xamul fan la jóge nan laay dem di topp ay ONG ak yooyu man su ma ONG bu soxlee ci nit ñi dama koy wax ne dem ci village yi village par village donc loolu musul am daal. Goriba ak relation ak Samba Ndiobène Ka directeur général SAED ak ñi nga xam ne ñoo ko représenté ca commune ba certainement nangu nga ne am nañu ko représenté ci commune ba ñu bëri. bon yëguma xam nga dama bëgg a leeral tuuti man awuma benn relation ak Samba Ndiobène lu dul Samba Ndiobène c'est un militant de l'APR un des fondateurs ci man ni ma ko jàppee man aussi ñëw naa tey ci biir APR fekk si naa ko ci tool bi nga xam ne fekkoon naa mu ko ci béy waaye du suma leader man Aly Ngouille Ndiaye mooy suma leader waaye nag il n'est pas mon ennemi c'est mon ami d'ailleurs. mais politiquement liggéeyuñ dara musuñu liggéey dara te njortu naa ne duñ liggéey dara en tout cas ba fi ñu toll. ñu bëri dañu jàpp ne léeg-léeg xëy na sax monsieur le maire mi ngi ci APR waaye tamit mi ngi bàyyi xel baax Samba Ndiobène quand même. mais il est de l'APR kay pourquoi duñ ko bàyyi xel et puis il s'agite mu ngi yëngatu kuy yëngatu ci biir politique naka la ñuy fexee ba duñ ko bàyyi xel par exemple bàyyi xel mooy bu Samba Ndiobène demee ci gàmmu
bu ma déglu lu ma fa wax danaa ko déglu bu demee ci meeting du ma déglu lu ma fa wax danaa ko déglu boo watul sax fekkee ci Facebook la dama koy déglu boo watul sax ma partagé ko ak suma ami yi pour ñu xam kii ci naka la nekkee. alors très bien ñenn ñi ko représenté ci commune bu la Demba Ndiaga Sow xaw ma sa rakk la xaw ma sa jarbaat la xamante ngeen mbéyeen Bisinaabe alors moom itam tey bu dee ba am signature yu bëree bëri daanaka ëpp 600 te xam naa ne yëbaloo ko xam naa. non yëbalu ma ko gaa yow yaa ma wax ni am na 600 mais man jàpp ma ne am na 600 mën na am nag peut-être yow fi nga mën a amee information man mënu ma ko am bokkuñu camp bokkuñu fu ñu liggéeyee li wóor daal mooy. mais au lieu que mu rooti ñëw sotti la sa ndaa comme yaay maire yow yaa war a yóbbu signature yi yëbaloo ko signature yi mi am également xam naa joxula ko. non xam nga Demba Ndiaga nekkutoon ak man. Demba Ndiaga il était dans l'APR avant man may ñëw APR nekkutoon aussi dans l'URD yaa ngi fàttaliku 2014 ñi dindi woon ci liste APR bi ñi dindi leen ñi mu nekk ab xultu ci la bokkoon. il n'est pas conseiller il n'est pas chef de village li wóor mooy keroog ba ñu def la réunion communautaire wala communale Amboula moom ñëwoon na mu wax ni naka la ñuy defee parrainage bi d'ailleurs man maa ne ko village Wéenu Pecc mooy son village son père est chef de village moom intellectuel la c'est un enseignant ak mbokkam yi nekk foofu rek man maa ne ko demal ñooñu nga nekk le collecteur. parce que pour ñu fa yónni beneen collecteur loolu yow nga nekk fa en tant que ku jàng moo gën ci lan tàggoo ma waroon ko yónni ay fiche pour lu mu def avant man may ñëw ci moom ma dégg dem na daara xaw ma contacté na Samba Ndiobène kooku jox na ko ay fiche mu ngi collecté ma ne ko bismillah na dem. mais bu paree joxu la dara. bu mu paree jox ma dara waaw. en tout cas yaa ngi koy ñaw donc. waaw trop xam nga lu tax il faut ñu xam ne collecte bi nii lañ ko defee woon. denne woon au niveau de chaque commune maire bi lañ ko responsabiliser kon képp koo xam ne yaa ngi koy def te jaarale woo ko ci maire bi pour ñun dañ koy ñaawlu mais comme di koy indiwaat rek ci compte président de la république ñaawlu bi aussi mën naa ñàkk rëy lool dëgg-dëgg mais en tout cas jalgati nan li nga xam ne moom la parti bi tëraloon. oui mu ngi mel ni rek tey man moo collecté ba pare. ma war ko jox le délégué régional Aminata Mbengue Ndiaye ma jalgati ma dem présidence de la république joxe ko kon le délégué régional du kontaan ci man du ko neex c'est la même chose. très bien mbokk yéen a ngi ci Ferlo FM ak www.jolofactu.com alors guy xam naa li ñu desoon ci minute bëreetul faaw ñuy tënk li nga xam ne mooy réponse yi alors mais bu ñu demee ba sa premier adjoint El Hadj Cheikh Mbengue démissionné coow li ci am lépp ndax duñ ne crise dëgg-dëgg am na ci li nga xam ne mooy conseil municipal bu commune bu Mboula. balaa boobu daa ma leeral le 17 octobre laa la wax ne ñi ngi toll ci 1800 et quelques ci parrain mais tey ñi ngi nekk ci 2700 et quelques te on n'a pas arrêté am na réunion samedi bi te bu soobee yàlla 3000 et quelques parrain danañ ko am biir loolu nag comparé à 600 yi nga wax je trouve ça insignifiant. sa premier adjoint bu démissionné ndax da nga koy def événement El Hadj Cheikh Mbengue. c'est pas un événement dem na moo xam lu ko yóbbu mais. na dem man noonu laa ko jàppee. alors mais bu fekkee xëy na dañu jàpp ne peut-être ni nga ko war a jox gëdd bi liggéey bi mu doon war a def loolu lépp xëy na da nga ko wàcc comme meuble rek. daam xam nga nit bu demee rek du ñàkk mu am ab lay waaye xam nga loolu du dëgg gëdd gën ko fa joxoon joxuñu ko kenn dañ koo joxoon ba jox ko lu mérité wul. ah oui pourquoi lu mérité wul. non mérité wu ko xam nga daam. mais premier adjoint fa la ko également hein. daam yàlla du juum. nit ñi ñooy juum waaye yàlla du juum jamais xam nga en 2014 bon wotee ba pare ba gagné bon demee pour def suñu bureau man ma wax nit ñi nan def Alaaji Cheikh adjoint nit ñi gënalu leen woon parce qu'il ne le méritait pas. am na ñeneen ñu nekkoon ak ñun gënoon ko mérité ñu ko gënoon a yelloo mais ñooñu moo wañaar seen loxo ma ne leen noppi leen bu kenn wax dara bay la ñu jox ko. loolu nag trompé nga yaa ngi rëcc kon ak wala ñooña wax nañ dëgg sa kaw donc. loolu nag c'est-à-dire wax nañ dëgg suma kaw dëgg loolu nag mooy li nga xam ne moo waroon moo tax ma ne yàlla du juum yàlla mi waraloon ba ñooñu ñu nekk ñi nga xam ne ñoo ko yelloo woon ñu bañ leen ko jox man ma ne nan ko jox El Hadj Cheikh
léegi nag yàlla moomu moo ñëwaat foqor ñu ko ci loxo El Hadj Cheikh jox ko ñee. mais bi ñu ko defee premier adjoint ak coow lu ci mën di am na tamit ndax liggéey bi nga xam ne yaa ngi ko doon xaar ci moom dëgg-dëgg def na ko feggoo ci ak yow. waaw bon xeebu ma ko ci liggéey bi xeebu ma ko ci liggéey bi dëgg-dëgg fekkee waxtaan wax dëgg ci la xeebu ma ko ci ndax liggéey bi bëriwul lool xam nga suñ commune yi bëriwul liggéey te moom nekku fa woon comme man ni ma nekkee un agent de l'État moom tamit c'est un agent de l'État nekku fa woon liggéey bi am na ñeneen sax ñi nga xam ne ñooy président commission bi wala secrétaire municipal bi liggéey bi li ëpp ci liggéey bi ñoom ñoo koy def donc ce n'est pas automatiquement le maire ou bien son adjoint mais xeebu ma ko woon quand même à dire vrai. ñëwul pour indi ay partenaires xëy na nga bañ ko ci jàppale exemple lu jëm ci CSV xëy na partenaires yoo xam ne bëgg na ko lijjante ba ca Maroc sax xëy na ngeen war a dem mbir yi nga jafeel ko. non gis nga xaw ma ku la ko mën a wax bëggoon naa ko xam ma wax ko ni moom fenkat bu mag la ngir jéggal ma ci kàddu gi ndax nit buy wax dara rek na seet diggante moom ak yàlla. lu am ci mbir moom gis nga CSV 97 la ñëw Mbuula 97 de xam nga boobu yàgg na 97 man 2002 laa nekk président communauté rurale 2009 le Cheikh doog a nekk conseil municipal conseil rural 2014 le Cheikh nokk doog a nekk premier adjoint kon kooku bu ñu waxee ne moo fi indi CSV kooku waxul dëkk CSV partenaire la bu yàggoon depuis Moussa Sy nekkoon président communauté rurale mu continuer nag di liggéey mais CSV benn ONG la boo xam ne peut-être day jàppale ba benn partenaire ñëw partenaire bi wala projet dafay am durée 1 an 2 ans 3 ans maximum 4 ans bu jeexee jeex na. oui ñu ngi ñaanaat yàlla ñu amaat beneen projet boo xam ne CSV day nekk ci biir. oui démissionné na xëy na mu jàppee ko na c'est historique parce que xëy na du dem ba sa cappaandaw ga ñu koy boole ci sa bilan bi fekk moom xëy na day wax déet ngay def rek ba ci suuf sax nee na c'est vrai que yow la ci àndoon ak waaye fam la waxoon nga teg sa tànk tegu sa tànk. loolu day wax lu ko neex rek li wóor mooy lépp lu ma doon def ci conseil municipal laa ko doon defarandoo li wóor mooy décision bu ñu fa mënoon a jël. boo xam ne man bokkoon naa ci moom bokkoon na ci. musu koo dingat kon sa bilan ci la bokk. mais bien sûr. xanaa li génn période bi nga xam ne démissionné na bu démissionné peut-être benn at bi fi des moom xañ na bokk ci mais leneen lu mën di doon bokk na ci. très bien ci tënk bi mu demee il faut que ñu am ko wutu ki ko wutu xam nañu ko naam xadi lëy mais procédure bi naka la demee woon bu fekkee dañooy jàpp ne xëy na yow ci ki nga opté woon pour mu remplacer ko moom mooy Sayer Niang ndax yow da nga proposé woon Sayer Niang en personne comme premier adjoint. bon xam nga bu benn conseil démissionné ci poste conseil yëpp ñi des yëpp am nañ droit même man mi nekkoon maire sax amoon naa droit nekk candidat donc conseil yëpp ñoo am droit nekk candidat. nekk maire nekk premier adjoint. non dama ko wax rek par exemple ma joxe benn exemple. mënoon naa démissionné ci sama poste maire ñëw nekk candidat premier adjoint. très bien pour dire que 40 conseils yëpp am nañ droit nekk candidat. donc démissionné na donc ñëpp am droit nekk candidat. loolu ba mu amee je pense que man ci suma xam-xam bopp ñett laa yëgoon ne nekkoon nan candidat Abdoulaye Ndong Aliou Samba Ndiaye Khady Leye ci njalbeen ga ba mu demee ba mu sori Sayer Niang ne moom candidat la. proposé woo ko yow. non man du ma proposé xam nga lu tax du ma proposé daal man ñëpp laa yemale xam nga lan laa doon man suma stratégie mooy. bu poste génnee nag képp ku soxla na wax ñi yëkkati loxo ñi toog nag waxtaan en famille waxtaan boo juboo ci kenn kii fekk kenn kooku ñun ñëpp ñoo ci juboo du man góori maa forcé wala ma sàmba moo forcé wala ma dem moo forcé ci loolu lan jàppoon ne ñëpp mënoon na nekk candidat mais dañoo war a waxtaan ba am de manière consensuelle entente ci kenn kooku jàll. alors oui mais sarax si nga xam ne si mooy sa sarax si mag fañ doore woon ko du ba en tout cas am na ñoo xam ne ñii loolu lañ sollicité woon pour que ñu def ko premier adjoint moom Sayer. très bien merci de me rappeler ça. effectivement xam nga ministre Aly Ngouille d'ailleurs maa ngi ko ci sant bu baax a baax ndax bam suma mag bi gaañoo yónnee na fa délégation Sidel ñëw na fa bu ñëwee Kojalal mën na wax ni ñëwal na boppam waaye mën na ñëwal boppam ba pare ñëwaaleel Aly Ngouille
te Sudel tey ci mbiru politique moo nekk tey suñu coordinateur départemental malgré que moom ñëw na tërëwul Aly Ngouille ci boppam ak soxnaam ak équipe am yëpp dañoo déplacé wu ñëw jaale suñu maa ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla bindal yoonu jaam amiin bu loolu weesoo ci loolu effectivement ba ministre bi ñibbee suma xarit Birame Sène fekk Sayer Niang aussi ñëwoon na foofu ak maire de Yangeng Birame Sène nee na Sayer man daal mosuma la gis mosuma la xam sax mais dégg naa ne benn yow daal vraiment tu es influent dans le village de Mboula am nga fa ay mbokk am nga fa base dama bëggoon comme mairie bi Mboula la nekk yow comme Cheikh démissionné na yow nga ñëw gérer premier adjoint bi bu ko defee acte yi nga xam ne mbir yi nga xam ne yu ni war a signé la lu gaaw nga mën ko gérer automatiquement ñi àndoon ak Sayer gàntal loola dàq loola léegi nag ñu wax ci non war na nekk waratu nekk ñu dàq loola. donc lan moo nekkoon sa réaction boobu ba nga ko waxee. bon suma réaction tontu naa d'ailleurs dem na leen ak lu mën di doon c'est le conseil municipal qui décide c'est le conseil municipal qui décide. ce qui montre que yow mosoo proposé kenn. non wax naa la ko léegi daam nee naa la man du ma proposé kenn nee naa damay woo ñëpp ñu toog ci autour d'une table ma ne ñan ñoo nekk candidat d'ailleurs finalement noonu la mujj def. ba xëy lay nekk première adjointe. waaw noonu la mujj def. de la dernière rencontre dañu toog suma bureau ñett ñi nekk candidat Sayer ma ne ko xanaa yow doo candidat mu ne man su amee ku yëkkati loxo man du ma yëkkati xam nga ni nag góor yi de am na tey la majorité à Mboula mais nag góor yi nag xañ na tey lu mu am doole Mboula conseil yëpp mënu ma téye seen loxo d'ailleurs Aliou Samba Ndiaye est-ce que mën naa ko tere nekk candidat Abdoulaye Ndong mën naa ko tere nekk candidat donc mënuma tere kenn nekk candidat. ci loolu ñett ñooñu ñoo mujj nekk candidat finalement Khady Leye moo gagné. alors oui xam naa duñ mën a yaatale mais lan moo si nekkoon intervention le ministre de l'Intérieur Aly Ngouille Ndiaye pour saafara jafe-jafe parce que mujj na ci ay loxoom ba mu convoqué leen. waaw effectivement xam nga idée bi ba nga ko xalaatee ko jalal ba ko Birame Sène waxee xam naa ministre bi da koo dégg ba ko ministre bi déggee ministre bi man ci ay ndawam laa Sayer ci ay ndawam la woo nañu nee ñu man li Birame Sène wax. man dama ca daal di ànd monsieur le maire noo ko gisee ma ne ko bien sûr c'est une très bonne chose mais Sayer ci boppam foofu lu wax ne bu amee ku yëkkati loxoom moom du yëkkati man nag mënu ma tere nit ñi yëkkati seen loxo. bien alors oui réponse yu courte rek xëy na parce que tamit internet yu bëri laajte nañu ci li nga xam ne lii moom mooy développement comme question développement yi lu ci am solo alors Maodo Sémou Niang moom li mu laaj mooy tool bi nga xam ne bi dafa nekk ci gannaaw Mboula ñëw Girias ko ak hectares yu bëri loolu tool bi kat moo ko moom ak lan la coûté. bala boobu daam damay féliciter di sant ñëpp ñi nga xam ne bind nañ ci Facebook bi ba nga publier ñëpp bind laajte nañ ci ñi nga xam ne dañuy sànni xeer ak ñi nga xam ne ay contribution la ak suggestion ñëpp maa ngi leen di sant parce que en tout cas yaakaar naa ne den koo séq moo tax ñu koy wax mais di féliciter particulièrement suma collaborateur Khalidou tontu na leen loo xam ne peut-être ëpp na sax man suma tontu Khalidou bi je pense que tontu na ci li ëpp ci question yi maintenant Maodo Sémou tool boobu mooy lan ci toolu Grande Muraille yi la wax naa ko waxaat ko toolu Grande Muraille yi te boobu du boobu rek am na beneen bu nekk Mbay Awa am na beneen bu nekk Bobaral am na beneen bu nekk Koyli Alpha boobu ñeenteelu tool la moo mujj ci tool yi toolu Grande Muraille la en collaboration avec la FAO. ban jeexantal la ñu am ci commune bi lan la ñuy jëriñ commune bi. waaw tool yi mooy non seulement xam nga Grande Muraille moom day jëmbat garab mais aussi dafay nekk des banques fourragères mooy gox boo xam ne bu ñax mi jeexee foofu dafay des ñax ren ci commune Mboula malgré que ñax jeexoon na ci région de Louga yëpp boo demoon Mboula da nga mën a dem def dugg ci sa biir kii boobu nga wut sa saretu ñax wala sa oto ñax ba mu fees del nga yóbbul say xar wala say nag yoo xam ne mënuñu woon a génn. loolu avantage la bu dul jeex. oui mais question yi gën a bëri en général bu ñu xoolee ci internet yi mooy Mbay Awa. kaa Mbay Awa moom xam naa ne bu intéressé gars yi la Aliou Thiam laaj na ci 3 questions xam naa ne waxtu du ñu may ñu leeral yëpp alors mais jafe-jafe bi am ci mbirum chef de village kan la war a doon ak ki ko nekk ak xëy na yaa ko imposé lañ jàpp loolu lépp lan mooy sa position ak lan moo nga ci mën a indi ay leeral. balaa boobu dama bëgg yëgal nit ñi ne ñu man ci suma ak ay li ma defal Mbay Awa defal ma ko benn dëkk dama fekkoon Mbay Awa amul forage wala am na forage waaye amul château d'eau moo fexe ba jokkoo ak partenaires yi ñu gasal ko forage bu bees tàq château d'eau bu bees tàq amal ko ay adduction d'eau moo doon may Koyli ndox moo doon may Koccé Ayre ndox mooy may biir Mbay Awa ndox loolu weesu
poste de santé yi gën a moderne tey ci département de Linguère voire même de la région de Louga Mbaye Awa bokk na ci man maa fexe ba mu ñëw foofu tey. même bu fekkee nañ ne da nga ko bëggoon a jaarale Kojalal xëy na gars yi ñu ne déedéet mënut a nekk parce que nit ñi. Kojalal mënul am sax case de santé amélioré waxuma la poste de santé ñooñu c'est des ignorants ñu xamul dara xanaa xamuñu poste de santé dafa am critère xam man maa leen gën a xam lu dëkk bu war a am poste de santé ak bu warul am poste de santé. donc Mbaye Awa kese moo ko waroon a am na ko. beneen bi moo di tey jardin polyvalent yi nekk ci biir Mboola yi nga xam ne mu ngi dugal ay téeméeri nit ñi cay am ay jigéen ñi cay am seen njëriñ mu ngi nekk biir Mbaye Awa. marché hebdomadaire bi nga xam ne dañ ne woon duñ ko génne biir Mbaye Awa ma Samba ak ma dem rek ñoo fay am place tey génne nañ ko Mbaye Awa ñëpp am nañ seen i place am na ndox am na toilette li defaroon Mbaye Awa defuñu ko fenn même jumaa ji sax def naa fa ay toilettes. mais malgré tout ça grand parti mi ngi dugg vraiment ci Mbaye Awa. effectivement Mbaye Awa musul lekk sama fief man musuma gañ a Mbaye Awa ñu àndutoon ak man nag depuis 98 ba léegi peut-être ñoom ñoo dem tey grand parti wala ñoo en tout cas mosuñu ànd ak ñun ba ma nekkee ak la coalition Soppi ànduñoo ak man ba ma nekkee URD seul ànduñoo ak man ba ma nekkee ak l'APR aussi évidemment duñ mën a ànd ak man ñooñu dañuy wëndeelu rek tey ñu ngi Malick Gakou suba dina nekk réew mi gannaawaat suba dina nekk feneen dañuy wëndeelu rek. waaw Mbaye Awa ay transhumants lañ donc. waaw de grands transhumants. alors Mor Ndiak Mbengue moom gis nga taxawaayam. Ndiak Mbengue c'est un commerçant. peut-être beneen question bi moom fa la ñu daanalee xam naa ne mooy lu jëm ci collège yu Mboula koo fa demutit xam nga ko ndax résultat yi nga xam ne mi ngi koy def lan lay maire am ci part de responsabilité ci collège yi wala yan jéego la ci def. li may wax daal mooy maa ngi ñaanaat le conseil départemental maa ngi ñaanaat le ministère de l'éducation nationale ngir yàlla nañ ñu jàppale ci construction ak équipement du CM de Mboula qui est parmi les meilleurs CM du département. di féliciter auparavant son personnel et les présidents des parents d'élèves meilleure école nag wala parmi les meilleurs nag warul toog lu war a toll ci presque bientôt 8 ans fekk vraiment mu ngi fonctionner ci abri provisoire suma ancienne maison communautaire moom laa leen jox maison foyer des femmes bi ma fa indi woon man maa ko fa indi woon moom lañ leen jox ci lañ jàpp tey comme ay locaux loolu moo am li ci des nag mooy dëgg-dëgg tey bu nekkoon suñu compétence même bu ñu doon def at mu ne ñu def fa benn salle danañ ko fa def waaye nag nekkul suñu compétence te mooy aussi permettre ñu ko. balaa boobu ma xam ne CM bi bind naa le ministère de l'éducation nationale waxtaan naa ci ak sumay responsable politique waxtaan naa ci ak le président du conseil départemental c'est vrai que binduma ko mais wax naa ko bouche à bouche wala bouche à oreille mais ba tey solution amagul. oui conseil départemental bi ndax. mbooloo mi ci gis. ba léegi rek maa ngi ñaanaat le président du conseil départemental mu geestul ñu Mboula. surtout nag bu fekkoon ne am na lenn loo xam ne war na ko fa def lenn bu mu doon dara lu dul la CM. bu mu doon dara lu dul la CM. maître Amadou Ka mi ngi ñuy dégg. chef de village bi également coow li Serigne Mor ndax yow yaa ko imposé wala. waaw Serigne Mor nit ñi dañuy wax lu leen neex rek moo tax man wax nan ragal yàlla chef de village ay chef de carré ñoo koy fol man bokkuma Mbaye Awa duma chef de carré Mbaye Awa ñoo ko foloon ba bon koy fol fekkewul mu nga nekkoon daara. buñ koy folli ñoom ñoo koy folli du ma fekkee de. alors bu ñu jàppee ne Mbaye Awa mooy vache de lait comme ni mu ko waxee lu bëri fa lay jógee di dugg ci commune bi ndax la fay jógee ci dara gi muy dugg ci commune bi wala. waaw ni muy moom rek lan am d'ailleurs marché hebdomadaire donc suñu yaakaar foofu rek la suñu yaakaar vraiment foofu la mais xaj na collecte bi ni mu war a demee il faut ñu gën cee jàpp xam nga mos nañ cee def émission pour que pourcentage bi gën a rëy mën naa am tey fekk recette am na fa 100 fekk tey ñu ngi collecté par exemple 80% yi il faut ñu fexe ba mën a collecter toutes les recettes du marché hebdomadaire de Mbaye Awa. alors loolu nag incha allah suma président commission finance mooy sa chef de village yaakaar naa ñu ngi ciy jokkoo mu ngi ciy def ay jéego. alors Amadou Lam Ka bu Roto moom xëy na tontu nañ ko ca ndorteel la ci URD taxawaay bi nga ci daal di am ki nga xam tamit nag moom mooy Ibrahima Diallo moom itam nee na nga gën a bay xel li nga xam ne li moom mooy askan wi say ambition ci département bu Linguère alors Serigne Ndiaye moom itam Serigne Bouna moom dafa jàpp ne xëy na considération bi nga waroon am dëgg-dëgg ci village yi dafa des mais Serigne Ndiaye dafa jàpp ne également da nga écarté wuy wala da nga bëgg tontu foofu. waaw foofu rek dama bëgg balaa ñu ñoo sori parce que question yi ci Facebook lañ ko kii d'ailleurs man boo ko laajte wutul sax dama koy daal di tontu kii Serigne Ndiaye Bouna xam naa ne ku gëj Mboula la wala ku xamul Mboula la Mboula juróomi école laa fa fekkoon maa ngi ci 14 écoles tey Mboula ñaari parc à vaccination laa fa fekkoon maa ngi ci 20 parc à vaccination tey Mboula ñeenti forage lañ fa fekkoon tey ñu ngi ci juróom-ñaari forage tey wala juróom-ñetti forage et j'en passe loo xam ne mënuñu ko lim Mboula benn poste de santé moo fa nekkoon tey ñu ngi ak 3 postes de santé
kooku bu waxee ne bu amul considération ci man su ma amutoon considération ci village yi kon duñ ma réélire ma. très bien il ignore ce qui se passe dans la commune de il n'a qu'à revenir à la source. Serigne Ndiaye bu jàppee ne xëy na considération bi dafa des wala da ngay écarter membre yi. c'est lui-même qui s'écarte. Serigne moom kese tey moo nekk ki nga xam ne jeune la waaye il n'a pas voulu rejoindre la majorité qui est actuellement en Mboula. La preuve mboy naan ba ñu defee seen i collecte le chef de village ak ñoom as ba ñu defee seen i collecte ba pare ñoom ñëpp indi nañ seen i liste de parrainage moom indiwul kon c'est lui qui s'écarte. ba may convoqué la première réunion sur le parrainage moom dem koo wax maa ngi sax ay messages yoo nga xam ne bi maa ngi ak moom ci messenger ak ci whatsapp ak woo ko téléphone wax ko mais ñëwul le jour ci. très bien oui donc c'est lui-même qui s'écarte. Il n'a qu'à revenir ah. oui mais bu fekkee na xam leen na kii dama bëgg Serigne mu xam mu def attention. Mboy naan benn dëkk la fonk nan ko waaye Mboy naan dafa bëri responsable Maguette Ndiaye mu nga fa As Ndiaye conseiller la mu nga fa Jibi Ndiaye am na fa Kilif Galiyel 3 mu nga fa foofu lay voté Doro Kilif ñoom ci lay voté lan la fa am moom ban part la fa am par rapport ak juróom yi te ñun xam nañ de l'élection yi passé li Mboy naan wote Mboy naan musul wote Mboy naan te on a les résultats devant nous. très bien mais bu fekkee ne tamit maître Ka am na koo xam ne ki jàpp na ko bi ñu bëggee ñëw def seen tournée boobu ci législative yi je pense bien bu doon sa sañ-sañ wala sa bëgg-bëgg mooy mu teggi Mboy naan dem feneen. très bien daam ci tournalu Mboy naan bi fii tolloog école bi fi ngay jëm mbëlëxe foofu laa gaaree suma oto nekk maître Amadou Ka fekk toute la journée ñu ngi jokkoo ba mu ñëw ba foofu mu wàcc nuyu ma mu ne ma fan la ñuy dem ma ne ko Mboy naan Mbuula Koyli Alpha Mbay Awa mu ne ma donc jiitul ma topp la. su ma naaroon a tegg Mboy naan kon kay damay jiitu rek def directement feneen. ni ñu saboté sa rencontre bi loo ko jàngatee. waaw xam nga loolu man xam naa ko. loolu ñoom Alaaji Seex la woon ak ñoom Serigne jàpp nañ ne il faut que boobu maa ngi ñëw ci mouvance présidentielle bi. tous les moyens étaient bons pour ñu gàqal suma der comme responsable département yëpp dañoo naroon a ñëw foofu il fallait que ñu minimiser ma ñu tuutil ma fa mais loolu c'est une goutte d'eau dans la mer. loolu yëngaluñu. alors laata ñuy daanale ci question Aliou Ndiaye yi ci wàllu sport wàllu partenariat tey lan lañ ci mën a xaar li fi xëy na 2019 wala lan nga ciy dox ci ñoo xam ne ñi ñu bees la parce que sa tukki bi xëy naa booy ñëw da ngay indaale Serigne. waaw jërëjëf daam dëgg-dëgg ñi ngi am yaakaar def naa Europe presque une trentaine de jours ñi ngi jokkoo nañ ci lu war a toll ci ñetti partenaires kenn kii mooy mairie commune bi nga xam ne ñi ngi sama soxna ma nga fa ak yeneen partenaires yi nga xam ne ay société la. xamal naa leen lan mooy Sénégal lan mooy commune Mboula lan ñooy soxla yi lan mooy am bi lan mooy jafe-jafe yi ñoom tim xamal nañ ma seen bopp donc y aura un partenariat gagnant-gagnant bu soobee yàlla li ci des mooy ñi ngi jokkoo ci internet bi di échanger ñoom tim ñi ngi def seen investigation yàlla mën naa def fii ak campagne bi wala fii ak suma mandat di jeex ñu ñëw. bu ñëwee yaakaar naa dinañ indil commune bi njëriñ bu soobee yàlla. oui ñu dalalee wàllu tàggat yaram nga xam ne Aliou Ndiaye moom daanaka question bi yëpp foofu la jëm coupe du maire lan moo tax amut. waaw benn tout d'abord sport boo ko déggee daal mooy nan foo ak ree ñun den ko doon def heure bu ñu ko defee rek ay xeexawoo ak yi leneen am ci ñu xaw koo ragal. benn loolu gàllankoor la beneen gàllankoor bi ci biir période bi nga xam ne booy yi dañuy am jot période boobu dañuy def nawetaan donc mënoo organiser foofu coupe du maire beneen bi mooy man proposé naa leen ci feetu Noël yi wala toujours ci feetu Noël yi ak ci feetu Pâques yi maa ngi leen di proposé nan def coupe du maire mais il faut qu'il y ait des équipes intéressées ba tey nii ñun prévoir nañ coupe du maire mais il faut ñu am des équipes qui s'intéressent ñu mën leen a organiser wax leen xam naka la ñuy defee ñu mën ko def. li ci des. mooy budget bi. waaw li ci des mooy mu ngi wax xaw ma jox naa ay équipes 50 000 effectivement mais cité na 3 équipes dafa juum c'est une dizaine d'équipes. Mbuula Mboy naan Mbay Aw la cité. waaw ñoom la cité xam nga lu tax mu cité loolu mooy ñetti équipes yi nga xam ne dem nañ jaune ñooñu nag dañ leen a beral loxo mooy dañ leen a jox ay bal dañ leen a jox ay jeux de maillot ba pare nag jox leen enveloppe financière. pour jàppale leen ci seen participation à la jaune mais toutes les autres équipes aussi ñoom jot nañ dara une dizaine d'équipes dans la commune de Mboula loolu dañ koy def annuellement chaque at dañ koy def te bu soobee yàlla li ñuy ñaan mooy bu déwénee ñu yokk ko
bu soobee yàlla. très bien en tout cas amoon nañu mbégte dalal la yaakaar naa ne ñi nga xam ne ñoo jotoon joxe seen i question waxtu wi xam na waaye tënkal nañ leen ko am na luñ ci jëlee amoon nañu mbégte loolu dalal la ci pencum Jolof chaque fois bu ñu ko bëggee nga yombal ñu ko askan wi tamit ñoo koy sàkku kon ñu bay la monsieur le maire Goury Ba nga tàggoog ñu doon déglu ci Ferlo FM ak Jolof Actu. daam man su may kaddu yu mujj mooy sant la sant bi sax man xaw ma ndax am na fu mu ko mën a yem sant aussi Jolof Actu muy Daouda sant aussi waa Ferlo FM di jaarale cant gi ci directeur bi muy Samba Gelaajo di sant nag waa Jolof yi nga xam ne ñoom tim dañuy yàkkamti pour que ñun ñu génn ci rajo yi ñu déglu ñu parce que nit ki xamul boppam ñi koy déglu ñoo koy xam de temps en temps nit ñi dañuy woo Goury ñëwaatal ci rajo bi